الحمد لله الذي لا تدركه العيون ولا تمثله السنون ولا يلحقه ريب المنون وتاعت في كيفية عظمته العارفون وتحير في أسليته المتفكرون لا يقال أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه وأشكره وقد فاز بشكر الشاكرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله نبي صرف به الأنبياء والمرسلون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون وسلم تسليما كثيرا أيها الناس عباد الله إنما الموت سبيل سلوك يرد في المالك والمملوك ناداهم عباد الله الجهال والعلماء واستوى فيه من في الأرض والسماء نشر الله إلى السماوات وهي غالية من سكانها وإلى الأرض وهي خاوية على عروشها وجميع الخلائق سرحا في اللهود ولم يكن إلا الله الواحد المعبود وينادي الله ربنا الملك الجبار لمن الملك اليوم الملك اليوم وبعد اليوم وقبل اليوم لله الواحد القهار ثم يحمل الله إسرافيل أن يسرق في السماوات فيمسقها وينظر نجومها ويطمسها فتفكروا يا أولي الألباب في صنع ربكم سديد الحقاب ثم تضجير القبور كقيام منصوبة أركانها خبب مضروبة تحتها ملوك وأمراء وأغنياء وفقراء فإذا أراد الله نظرهم وجمع أولهم وآخرهم هنالك تنشق المقابر وتقوم الأصاغر والأكابر فإذا وقفوا بين يديه وعرضهم الحق عليه ترى وجوها منهم قد ابيضت ووجوها قد اسودت فذلك يوم يسيب فيه الوليد ويستوي فيه الأعرار والحبيد يتجلى فيه الحي القيوم ويخلد فيه الظالم من المظلوم روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال li noon jàng ci xarab buñ koy firi dañuy wax ne noo ngi sant yàlla mi nga xam ne bëtub saaxir bu dal ci kawam njort yi lu mu ñëw mënu koo misaal te sikus dee du ko dam suñ borom moom yi nga xam ne way xam yépp gërëm nañ ci aw melokaanam ñii xalaat it lottu nañ ci mën a peeg lan mooy dëgg-dëgg jëmmam sunu borom moom yi nga xam ne kenn du ne ana fu mu ne wala nu mu fa nekke wala kañ la fa nekk maa ngi koy sant te di njëglu jëm ci moom te di ko sant ndax kat aji sant ñi nga xam ne ñi ngi sant suñu borom xaroon na leen ak texe di seere ne amul benn buur bu dul moom amul kenn ku mbokkaale nguuram ji te mooy ki nga xam ne xam na la xew moom daa daan xew di seere na sayyiduna Muhammad ab jaamam na tey ndawam mooy yonent bi nga xam ne ci moom la yonent yëpp tedde maa ngi julli ci moom lay sëlmal ci moom keroo ba bis penc di wax ne yéen nit ñi
wala yéen jaami yàlla yi na ngeen xam ne dee day mooy yoon mi nga xam ne ñëpp dañ ciy jaar ku ñu moom ki ak ki moome ñëpp ci yam sunu borom woo na leen ñoom ñëpp ñoom jaami yàlla yi ñi xamul ak ñi xam ñëpp yam nañ ci mbir moomu te muy dee ñi ne ci kaw suuf ak ñi ne ci asamaan nee na sunu borom xool na jëm ci asamaan yi fekk ña fa nekkoon ñépp dee faatal na leen mu xool jëm ci suuf si fekk ña fa nekkoon ñépp jeex nañ takk mbindeef yépp tëdd dara dootul yëngu lépp ne nemm loolu nga alquran di wax ne kullu shay'in aalik kullu shay'in aalik wala kullu man alayha faan ab diir bu gàtt la ko suñu borom di wax dara yëngootu ba mu yàgg mu ne illa wajha jëmmi suñu borom ji rek mooy yëngu mu daal di laaj daal ne limanil mulkul yawma ana kan mooma nguur tey yéen ñi waxoon ne ay buur ngeen ci àdduna ana ngeen nee na kenn du tontu ba mujj lisaanul aal daal di tontu daal di wax ne al mulk nguur day tey jii ak jëkk tey jii ak gannaaw tey jii lépp sunu borom mooy ki ko jagoo sunu borom daal di mel ne kuy bàkku foofu daal di wax Israfil ne ko kon jógal nga jeete mooy ki nga xam ne mooy wal buftu bi lépp loo xam ne deewoon na daal di jógal kon yéen borom xel yi bàyyi leen xel bis boobu ndax waraf day wax ne luñ ne ñu ngi ci kanam soreetu te kenn na tëbliwul ne bis la boo xam ne ñun ñépp ñu ngi koy xaar ja jiitu woon tëdd ci bàmmeel ya ak ñi fi desandi ñëpp danañ daje ci bis boobu yi balañ caa àgg bàmmeel yi boo demee ca armeel ya day mel na ay xayma boo dee xool da ngay defe ne ay néeg la ñu yëkkati ko lenn li ñu tabax leen lenn li ñu def leen ay jël nee na ay buur ak ñu mu yilif ak waroomi xam-xam ak waroomi alal ak waroomi daraja rek ëpp tëdd sunu borom nag saa su leen bëggee yee te fas yéene dajale ñi njëkkoon ak ñu mujjoon yëpp day daal di xar suuf si bu ko defee bàmmeel yooyu yee ñu jël dëddoon ñëpp nee na daal di jóg ndaw ñi ak mag ñi ñëpp daal di jóg bu ko defee bu ñu taxawee ci kanam seen borom sunu borom daal leen di gaaral kenn ku ne la nga jëfoon daal di tàmbalee def ci yow nee na bu ko defee nga gis ay xar kanam yoo xam ne ñu lay weex tàll te mooy ñi nga xam ne sunu borom dafa bind ci seen xar kanam yi ak texe waaye nga gis ñoo xam ne seen xar kanam yeneen la ñuy dugg te mooy ñi nga xam ne sunu borom dafa bind ci ñoom ak texe yi nee nañ bis la boo xam ne day yajhalu wildaan ziba gone yi dañuy bijjaaw ñu ne ndax yàgg bis ba la ñu ne déedéet tiitaange yu metti mooy tax ba liir bii doo ko judd sax boo xaree boppam day weex xàll ak bijjaaw am na ñu ne yàggu bis ba la am ñu ne déedéet tiitaange ne moo war a lool da ngeen xam ne bis booba day nee na bor ak jaam amut foofa kenn ku ne la nga jëfoon moom lañ lay delloo bis boobu suñ borom dañuy feeñ kenn ku ne na muy dikkee ak yow nag te muy yërëm melakaanu yërmande lay dikki fi moom ki nga xam ne suñ borom da koo delloo da koy delloo jëfe bi nee nañ pour mun taxit lay dikki fi moom bis boobu day képp kuñ ci tooñoon nee na dees na la delloo sa tooñ danañ jël ca kala tooñoon ëppoon la doole lam jëloon ci yow delloo ko doon ko sa yabañ kon bokk julli ni nañu bàyyi xel ci boobu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne weeru rajab bii ñu jeexal weeram moom suñu borom mi ngi ko jiital ci mboolem weer yi li nga xamee ne noonu la alayhi salaatu wasalaam jiitoo mboolem bindéef yi daal di wax ne weeru Sha'baan nag mu weer bi mu nekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama weeram am suñu borom mi ngi ko gënal ci mboolem weer yi des li ma gëne mboolem yonent yi daal di wax ne Ramadan nag sama weeru xeet ba fët suñu borom mi ngi ko gënal ci mboolem weer yi li mu gënale xeetu Sayyiduna Muhammad ci mboolem xeet yi yaxfiru llaahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا عافيته ولا داعيا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من عبادك الدنيا والآخرة هي لنا الشلاء ولا رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لحياتك يا فتاح القلوب. إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.